loolu moo tax daan nañu dégg ci Cheikh al Khalifa radiallahu taala anhu Serigne Mansour dafa am bés comme daan nañu faral di critiquer góor gi ci ruq waaw daan nañu ko faral di critiquer ci ruq ñun ñëpp nag ñi am xam ne ci sunu biir daan nañu faral di critiquer góor gi yonent beeg yàlla waaw waaw te ci ñun yi ko mën nag nga xam ni duñu gaañ daan nañ ko def ci sunu ruq waaw waaw ndax xam nañ ni lu ñu ciy gaañ nekk ci wóolu nañ leen ba noppi mais quand même léeg-léeg ñu ni lu tax na nga mam waaw ñu toog di déglu góor gi mu ni ma daal man defe naa ni góor gi daal lu yeboo di def très attention parce que àgg na foo xam ni tey boo nit ñëpp ñu ñëw mu dagg benn sàgg di nga dégg nit ñi ni waat naa cell ni tey ci coowan sàgg yu góor gi sàgg ni mu rafete daal loolu wax dëgg yàlla dafa am ñoo xam ni dañoo fekk kursi yul xikma ñu dem rek farankulaayu ca kaw seen xam ne ci jamono dana àgg foo xam ni lu ñu bëgg a wax nit ñi bu ñaawee buñ leen ko waxee rek ñu dégg ñëpp dégg seen xikma moo ca àgg yooyu yëpp dañ daan toog ci ruq di ko waxtaan maa ngi fàttaliku Amadou Lo bu ndaw ba lay toog jamono yi ñu nekk ci Serigne Aline Gueye di jàng te mu posé na benn question boo xam ne mu jëlaat dem ci Serigne Aline coow la bare ba muy daal ci wàllu tegginu mag mu ne xam naa daal seen yebo rek faf ko teg ci suuf ndax itam Amadou Lo def ma ni waaw yàlla wax na àjjana ci alquran waaw lu tax mu ne ay berkelle la xanaa yàlla boobu dafa jël parti pour arab yi parce que bu bëggee def àjjana berkelle te nun néegu ñaax la ñu am ñeneen tabax la ñu am ñeneen nag war na seet nag mu koy séddale ñi am seen berkelle yi nii néegu ñaax am seen néegu ñaax nag ah yu mel noonu pour wan la ni rek alquran sax ne lii mu wax lu nga xam ni foog nga taxaw ci seet xurun maqsuratun fil xiyaam yàlla ne jabari àjjana yooyu ci berkelle la leen di tëj mais ñi xamul berkelle mais fekk na waxin rek la parce que ñi mu jëkk yem ci ñoom la waxal te mooy arab yi waaw waxin rek la waaw